abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci jéema waxtaane loo xam ne yaakaar nañ ne dina war a soxal ñenn ñi te mooy nan lañuy seete ci kaamil ku bëgg yàlla wan ko ay tegtal ci mbiri boppam wala mbiri kaneen wala mbiri laneen mu koy seet nag bëgg koo jaare ci kaamilu alquraan loolu lu mën a nekk la kon xam naa dañ koy jéema liir ci arab soog koo jéema tekki moo tax mu ne al istixaara bi waasitatil mushafi sharif lil kashfi bi nafsika an ayi shay'in turiduhu takunu ala tahara wa ta'ti bi mushaf wa tanwi ma turidu al kashfa alayhi wa tumsiku al mushafa bayna kaffayk wa tusalli ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam 7 marrat wa taqra'u al-fatiha 7 marrat wa taxtimu bis-salati ala nabiyi sallallahu alayhi wa sallam 7 marrat thumma tatruk yadaka bi rifqin wa tusayyibu al-mushafa yaftahu bi raahatihi ala ayyi safha والصفحة التي على اليمين تقرأ السطر رقم 7 سوف تجد ما نويت الكشف عليه. mbokk yi nit ki su fekkee dafa bëgg a seet ay mbiri boppam bëgg yàlla wan ko ci tegtal wala mbiri kaneen wala mbiri yaneen moo xam day xool mbiri wérgu yaramam mbiri liggéeyam ay projet wala ay chantier kër gi muy bëgg a jënd ndaw si muy bëgg a takk mbir yooyu sax mën naa aju ci moom wala mu aju ci kaneen bëgg a xool liggéeyub kaneen wala projet kaneen wala kaneen liggéey bu muy bëgg a dugg wala soxna su muy bëgg a dugg wala daal wala loolu mbokk yi mën nañ koo jaare ci kaamil ni ñu koy defee nag mooy yow mi ko bëgg a def danga war a fexe ba ànd ak laab ba noppi bu dee toj mu ndaw nga yore nga jàpp bu dee toj mu mag nga dem sangu ji farata sa yére laab sa yaram laab nga toog ci bërëb bu laab nga daldi jël kaamil bi boo jëlee kaamil bi nag danga koy téye ak sa ñaari loxo doo ko téye ak benn loxo boo jëlee kaamil bi li ngay njëkk a def mooy dangay yéene li nga bëgg yàlla wan la ci tegtal boo jëlee kaamil bi nga ne maa ngi fas yéene wala maa ngi ñaan yàlla mu wan ma tegtal ci sëy bii may bëgg a dugg wala kër gii may bëgg a jënd wala ndaw si may bëgg a takk wala kër gii diw di bëgg a jënd wala ndaw si diw di bëgg a takk wala tukki bii diw di bëgg a dugg wala yeneen ak yeneen li nga bëgg daal yàlla wan la ci tegtal boo jëlee kaamil bi moom ngay njëkk a yéene ne maa ngi fas yéene jaare ci kaamil bi ngir yàlla wan ma tegtal ci mbir mii boo yéenee ba noppi nag nga daal di julli ci yonente bi juróom-ñaari yoon muy 7 fois julli ci yonente bi nag mooy ci misaal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim donte am na yeneen suya muy yeneen formule yeneen anam yi ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye bii itam jàppandi na lool allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ñaata yoon juróom-ñaari yoon wala 7 fois boo noppee nga daal di ciy teg saaru fatiha muy saar wi commencé bismillahi rrahmani rrahim alhamdulillahi rabbil alamin jeexe wala dallin saar woowu ba mu jeex tàkk nga jàng ko
moom itam juróom-ñaari yoon 7 fois juróom-ñaari yoon boo noppee nga tëje solaatu ala nabi comme ni nga ubbee woon ci solaatu ala nabi nga tëjewaat solaatu ala nabi juróom-ñaari yoon muy allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wala baneen suyoxa boo man wala bu la gën a jubu ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye daal juróom-ñaari yoon muy 7 fois kon solaatu ala nabi bi ngay ubbee juróom-ñaari yoon lay doon bi ngay tëjee juróom-ñaari yoon lay doon kon da ngay ubbee solaatu ala nabi juróom-ñaari yoon muy 7 fois jàng saaru fatiha ba mu jeex juróom-ñaari yoon muy 7 fois tëjewaa solaatu ala nabi juróom-ñaari yoon muy 7 fois boo noppee nag nga bàyyi kaamil bi mu ubbeeku maanaam da ngay woyefal sa loxo xam nga boo woyefalee say loxo rek da ngay gis ne kaamil bi naturellement day ubbeeku bu ubbeekoo nag page boo yam rek page boo njëkk a tombeel rek bu ubbeekoo rek xam nga bu ubbeekoo dalay wan ñaari page bu féete droite ak bu féete gauche yow nag li ngay seet bul ko seete ci page bi la féete gauche muy bi la féete càmmoñ doo ko xoole ci page bi la féete càmmoñ wala doo ko xoole ci xët wi la féete càmmoñ waaye yaa ngi koy xoole ci xët wi la féete ndijoor muy page bi la féete côté droit page bi la féete côté droit muy xët wi la féete ci wetu ndijoor ay bind lay doon ay rëdd waaw muy ay ligne doo xool rëdd wu njëkk wi doo xool wu ñaareel wi doo xool wu ñetteel wi doo xool wu ñeenteel wi doo xool bu juróomeel bi doo xool bu juróom-benneel bi waaye bu juróom-ñaareel bi muy 7e ligne ba moom ngay liir boo ko liiree yàlla dina ci wax ak yow wan la tegtal bu leer naññ ci mbir mi ngay seet moo xam ab sëy la wala projet la wala kër la wala tukki la wala lu mën a doon loolu nag defe naa ku jàng ba mën a firi mooy mën a def seet gii da ngay doon ko mën a firi nag waaw boo defee boo jàngee fatiha solaatu ala nabi juróom-ñaari yoon fatiha juróom-ñaari yoon tëjëwaat solaatu ala nabi juróom-ñaari yoon bàyyi kaamil bi mu ubbeeku naturellement su ubbeekoo am na page bu lay féete droite am bu lay féete gauche léegi nag yow sa yoon nekkul ci page bi la féete gauche muy xët wi la féete càmmoñ waaye yaa ngi soxla page bi la féete droite muy xët wi féete ndijoor nga wàññi nag rëdd yi muy ligne yi baag ci juróom-ñaareelu rëdd wi muy 7e ligne bi nga liir boo liiree ba xam la muy tekki rek yàlla dina la ci jox tegtal ci li nga bëgg a seet ci kàttanu yàlla waaw xëy na kay nga am xam-xam man koo xam wala nga bañ koo xam wala nga am yeewu tegi wala déet mbokk yi damay taxaw di fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yi di bàyyi